بسم الله الرحمن الرحيم الله gannaaw bi nu sante borom bi seede kenn kim doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam la juleem ak sëlmalam yal na tabbi ci moom ak ñoñam ak liggéeykatam bu tedd bi ak sahabaam ak képp ku roy sunnaam bu bés penc mbokki jullit yi xam ngeen ne fan yi am na xew-xew bu fi am dal ci mbooleem jullit yi sax laay wax ndax ñàkk waaju baax dafa rëy waaw te kii fi jóge nii ku baax a baax la ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ku baax la koo xam ne xëy na àdduna wuyu na ko waaye àdduna newul ci xolam loolu nag la ñu soxla ci nit kooku ñu la nga bàyyi àdduna wala tansa nasibaka mina dunya waaye nag àdduna bum la jël ndax da ngay xam ne da nga fiy jóge yal na ko yàlla teeru te teral ko yal na te seeg maamam ja jot ngërëmam yal na jot ngërëmal baayam boobee gannaaw loolu mbokki jullit yi dañu xam ne àdduna bi yàlla bindee àdduna da koo def muy doon kërug wor rek la nag noo ko jàppee kër waaye kërug wor la kër la guy jeex te itam moom bi mu ko bindee ba noppi digal nañu ne ñu kat kër gii nag moytu leen ma ko def rek ngeen nekk fi liggéey waaye moytu leen koo jàppee kër wax na ne yéen nit ñi xam leen ne li ma leen wax day dëgg la sama dig bi ma leen dig ne da ngeen taseeg man yowmal qiyaam day dëgg la bu leen àdduna wor wala taxurannakumul xayaatu dunya bu leen àdduna wor bu leen workat bi wor ci yàlla moo tax àdduna kër la goo xam ne ku ko jàppe kër amoo kër la goo xam ne ku fi jàpp ne am nga alal amoo alal kër la goo xam ne lu fi waay dajale te jëmeliwu ko ci yàlla perte na ko moo tax Anas radiyallahu anhu daana wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana bari lu mu daan wax ne laa aysha illa ayshal aaxira daana bari lu mu daan wax ne dundu daal du fii dundu daal àllaaxira rek la dundu daal àllaaxira rek Anas moom mu jëlee nañ ci moom mu wax ne yonent mas naa toog ñoom nettali leen di wax rek ci àdduna di leen waar ne leen àdduna day ne nit ki su fi jógee ñett a koy topp ñett daa di ne ñooñam danañ ko topp alalam dana ko topp jëfam dana ko topp daa di wax ne kenn ka rek a fay des waaye ñaar yi dañuy wëlbati yéen ne kenn ñi ñooñ ko topp ñëpp kenn fay des waaye ñaar yi dañuy wëlbati muy ñooñam dañuy wëlbatiku lañ ca man mooy ñaan métit lu daal di sol seeni daal dellu woon gannaaw alal jamo mu nga ca kër ga yóbbaale wu ci dara benn ñaar fukki dërëm desu ko booleeg moom benn jaaro or desu ko booleeg moom dong la ak perkaal na mu ñëwee woon te perkaal bi dañ ko suturaal ndax ne ñëwee woon mënee su koo delloo noonu nam ñëwee woon mënee su koo delloo noonu moo tax ñu jël perkaal bi rek suturaale ko ba mën koo delloowaat waaye du yóbbu ci alal ji dara moo tax yooyu mu ne ñaar ñooñu dañuy dellu waaye ñu ne ko luy des mu ne wayab xa amalu jëf ji rek moo fay des mbokk yi yàlla nañu rafetal jëf yàlla nañu rafetal jëf rek am solo nag jëf rek am solo te yàlla wax na ne bakkan bu ñam dundu dana ñam dee ala ko woon ci alxuraan ñu dañuy jàng loo xam ne day mel ni bu li ñëwee daf ñuy bett léeg-léeg am lu yow bett ñu xam ne daa mel ni loo xam ne kenn tëggu ci woon suñuy nopp ne ñu mi ngi ñëw kullu nafsin zaa'iqatul mawt ñoom ñëpp ko mokkal jigéen ñi sax mokkal nañ yàlla wax ne itam li ngeen def danaa leen ko fay si yawmal qiyaama wa innamaa tuwaffawna ujuurahum yawmal qiyaama waaye képp koo xam ne soril nañ la sawara tàbbal la àjjana day yow texe nga yal na yàlla defal loolu waxaat yàlla ne dundu adduna gi mataawul xurur rek la adduna poñetum iblis rek la bagaasi iblis rek la amul njëriñ yàlla def déggloo ñu adduna ba liñ fiy def ñu xam dëgg la bari na ci ñoo xam ne dem na ba adduna jël na leen waaye yàlla delloo si waat leen ba ñu xam seenu mujj waaw
dañuy toog ci kër yi mu neex lool war ci oto yi kii waaye boo toogee fàttali ko xam ne nag kër ga dëgg-dëgg mooy fee ca gaa yi nekk te soo fa demee da ngay xam ne kii tey këram ni mu yaatoo woon tey ñoom diggante 1 mètre carré boo xam ne dafay 3 mètres yi nga ñu yokk ko nga xam ne nit ñu bari dañ ciy def ñu bokk ko tey nga ne waa ji xanaa du woon këram ge mooy nekk ne kon kër gee moom da ko daan wor rek amul yorut tey dara donte dañoo jëloon keesu réew mi teg ko ci loxoom tey yorut tey dara foofu rek la ne bu fekkoon ne lu mu deful woon du ko fa fekk yal na yàlla xeet ki ñuy def lu baax moo tax yonent bi daana bare wax de dee leen fàttaliku ki nga xam ne mooy màbbkat bàmmeel yi daana ko wax ak kisiru zikra hadimi lazat daana ko wax ñu ne ko lan mooy hadimi lazat mu ne mooy dee leen ko bari li ngeen fàttaliku de day bette de te it nañu xam ne kenn du sax ci àdduna ñëpp danañ taxaw ci kanam yàlla mu àtte leen ñii dem àjjana te kenn du leen xisaab ñi am xisaab bu metti am mbugal ba noppi dem ca safaan ba yàlla nañ ci yàlla musal moo tax alquran a ngi wax naan ndax dafa jotul ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ñi gëm la yàlla alam yaani lil lazina amanu ndax jotul ci nga xam ne nee nañu gëm nañ seen xol yi tooy ci di tudd yàlla daa mel ni ba mu koy wax jamono ji la gën a jot saa bu xëy yaa ngi dégg diw faatu na am dégg lu la bett mu mel ni kon jamono ji la gën a jot suñu xol yeeg lépp ñu di ko fàttalikoo yàlla waaw yàlla mu yàlla wax ne bu leen mel ni ñi nga xam ne dañ leen a joxoon ay téere ma baleen fi rek mu xaw a yàgg rek ñu fàtte ba seen xol yi wow yàlla na yàlla musal ci xol yi wow wala takunu kalladina utul kitaba min qablu fa talat alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquna te gis nga li yàlla wax boo xoolee yeneen diine yi li lislaam di daw ñu ci bari ñaare dawuñu nga gis xeex yi am nga xam ne kii ndax waaw kii ci ban diine la nekk kii def lii di rey nit ñi ci ban diine la nekk wala ndax gëm na diine bi muy wax ku gëm yàlla dëgg-dëgg doo rey ay nit doo xatal adduna doo ko tànc ba nit ñi nekk ci jafe-jafe ngir yow nga dund ku gëm yàlla du ko def moo tax Mustawrid ibn Shadad nee na yonent bi dafa mas di wax ak ñoom ne leen ndax du ngeen ñëw ma misaal leen adduna ak àllaaxira ñu ne ko lan mu ne mi ngi mel ni kenn ku ci dem ci yéen ci géej dem ba àgg ci géej gi roof baaraamam nee na roppi baaraamam nee na lay tooy ca baaraam ba loola mooy àdduna géej gi yëpp mooy àllaaxira yal na yàlla defal àllaaxira ndam àllaaxira lay tooy ca baaraam ba rek mooy àdduna dañuy des lépp nee na xool liy dellu ci baaraam bi nu mu toll te loolu mooy àdduna kon nee ma àdduna moom amul solo kon nag mbokk yi su fekkee ne àdduna nii rek la mel ndax nit na xam ne jëm na itam ci lu doy waar lu ñuy tuddee majhul mooy yàlla nee na dana xisaab mooy dana la réglé ki ñuy réglé nag war nay def lu leer danañ la peese misaan peese say jëf bu fekkee dañuy peese say jëf war nga bis bu nekk ngay jëf-jëf ju rafet te bàyyi jëf ju ñaaw siraat da nga jàll siraat mooy pont boo xam ne bii naqari naa jàll lool te ku daanu yaa ngi jëm sawara loolu lépp nekk ci suñ kanam yaakaar naa war nañoo telle ne lu sàggantee ko xuloo ko politique war nañoo tal leneen taxaw ci kanam yàlla itam am gàcce am na ñoo xam ne tey danañ taxaw ci kanam yàlla am gàcce ba dañuy wax yàlla te nga maa dugal sawara te teggil ma gàcce gi te nga maa dugal sawara teggil ma gàcce gi ndax day foogoon koo xam ne tey fooguñu ne kii nii la mel ñëpp dañoo foog ne waaju baax la ni ko sëriñ bi waxe te indallahi yusawi indallahi qirda moo goloo yem ca yàlla te fu nekk ñu ngi jóg di ko ziyaar si yal na yàlla musal ci loolu yàlla musal ci rafetal bitti bi bonal biir bi waaw su ko defee bés boobu ku ci nekk saw ñaq dana ñëw ba ngalaab la njàqare fu ne góor ak jigéen de su leen ràññee ci jataay bi te ñëpp ay taxaw
taxawaay boobu de su ràññee góor ak jigéen ñëpp ay taxaw ni ko ndey Aïcha nettalee luy pexe kon lu ciy pexe jaamu yàlla. Ibnu Omar a ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp ci mbaggam benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bu ne da leen daan waar ne ko na nga nekk ci àdduna dama lay dénk da koo bëggoon lool ne ko na ngay nekk ci àdduna mel ni utumaraanke mooy doxandéem ku dem ci réew moo xam ne da nga faa dem di liggéey aw abiri sabil waa koo xam ne dangaa jaar ci yoon di fa noppalu bu ngoon jotee ba kër gi sedd nga dugg ci oto yi demaat noonu la ko yonent wax nee na nekkal noonu ci àdduna ba mu ko waxee loolu Ibnu Omar ku mu taseel da lay wax ne bu fekkee ngoon la taseeg yow dana sëñ bi mbaa xaaroo suba fi xaar suba de bul jàpp ne danga xaar suba de bu taseeg yow suba itam day wax bul jàpp ne danga xaar ngoon te loolu ñu ngi koy gis yàlla ngi koy tiital yaa ngi gis léeg-léeg réew yi xew léeg-léeg nit ñoo xam ne mbooloo mu bari moo xam ne bi ñuy tëdd ñu ngi ànd ak seen sécurité tabax nañ seen tabax bu mu rafet tabax yu rafet yu kii gaare seeni oto def yëpp jékki-jékki lu ñuy tuddee asaar jaar fa rey lu baree bari wala tremblement de terre ñu xëy ne nangami junni nit faatu nañu te ñoom jàppuñu woon ne bu ñu tëddee ci dañuy yeew ñu ngi jàpp sax ay projet yu baree bari kon nit ki ci boppam moo xamul boppam ci bara lu muy nit ki li mu war a def mooy jaamu yàlla saa bu jaamootul yàlla rek mi ngi wàcc yoon mi ngi ko jaaral waaw moo tax Cheikhul Khadim moom yàgg nañoo jàngal yàgg nañoo teg ci yoon boo léegi duñu am lay de ñu baree bari ñu ngi wax waa sëñ bi laa yaakaar ci noonu waaye moom lépp bindoon na ko ba noppi waaw boo demee ma ngay wax ci yi nga war a moytu mu ne wa minhu ci dunya daniya noonu la ko tudde sax wa minhu ci dunya daniyati lati haqiratun jiddan la daa dirmilati nee na maa ngi lay moytu ko adduna ji ñàkk solo ji ñu doyee di ji nga xam ne gaa yu baax yi yëpp dañ koo xeeb léegi nag ñun adduna lañu njëkkanti ku ñu wone nañ la fal nangam nga ñëw daal di présent am na ñoo xam ne loo leen doon fal duñ ko soxla kii ma leen fii wax nii nee nañ jox nañ ko ay millions yu bari Abdoulaye Wade jox na ko mu delloo noonu leen nitu diine di def ku xam li mu doon noonu lay def ne ko jëlal bu fekkee danga may gane si rek baax na man am naa lu ma la terale bu dee leneen nag jëlal te ñoom buñ joxe ci neen dañuy joxe ngir buñ ñëwee rek luñ la wax nga ne waaw luñ la wax rek nga ne waaw moom dafa yàgg a fàggu bi fi sëñ Saliou nekk fekk na mu fàggu boppam bu yàgg a yàgg kon gis nga sëñ bi ni wax leen noonu waaye sëñ bi daa wax ne fan fut yeddal xal bi li zodin fa dafa wax ne àdduna si sa loxoy xol na nga ko ci fëgg waxul ne nga bàyyi bañ a dem liggéeyi bañ a wut kër goo dëkk bañ a wut lu baax waaye gis nga sëñ bi ni mu mën a jàngalee fan fut yeddal xal bi li zuhdin fiha minha li tasku wallati tabdiha sa xol bi mu ko jox àdduna loolu rek moo bon kër gi mën naa rafet mën ngaa defal lépp waaye yow bis bu ne na xol bi di nekk ci yàlla na xol bi di nekk ci def lu baax waaye soo jëlee xol bi nag jox ko rek xamal ne waru ko ndax dalay war moo tax sëñ bi ne bul bég mukk ci loo fi am ci àdduna si lu mu bari bari nee na bu ci bég bu fi jàqe ci loo fi ñàkk moom buñ defoon loolu xoola mu neex laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala taxzan alal mafqudi loo fi am bu mu tax nga bég loo fi ñàkk bu mu tax nga tiit léegi ku ne nga kër yi pour mën a am rek ku amul sax duñ la ci boole waaw famille boo dem ñi ci gën a ñàkk donte ñooy doon mag duñ leen respecté loolu mooy lan ndax loolu islaam la ñàkk xam ñu ne ko sëñ bi lu tax nga wax loolu mu ne ndax àdduna mooy cosaanal bëgg ko sëñ bi dafay bëgg àdduna sooy seet lépp lu bon ci bëgg àdduna lay tàmbalee nee na waaye nit ñi xamuñu ko nag sëñ Tuubaa moo ko wax bëgg àdduna ne lépp lu bon foofu lay tàmbalee waaye nit ñi xamuñu li anna xubbuha bi tab'in raasu kulli radan wa ma daraahu naasu
ndax nee na bëgg àdduna bépp ay rek ci lay soqi ko nee na bépp ay ci lay soqi ko nee na looloo tax ñu baax ñi ba ko ñu baax ñi bëgg ñu ay sëriñ bi nee nag bëgg àdduna lépp ay ci lay soqi ko moo tax ñu baax ñi ba ko wa kullu sharrin minhu zu tafarrui min ajli za yatrukuha zul warai danañ ko yàlla fayal kii kenn mënut am ku mel ni moom Cheikh Farid yàlla ko yàlla fayal buy xoolee guerre yi nga xam ne mooy am ak taxalufaat yu jeng yi nga xam ne yow yàlla dalaa waxoon ne demal jël say partenaires yi jullit nga ànd ak ñoom léegi nga ànd ak koo xam ne day xeex sa moroomi jullit yenn réew yi mën na leen a yóbbu sax ci bëgg àdduna mën na leen a yóbbu si ñëw coloniser suufu jàmbur di fa rey ay nit ni ngeen gis waaw guerre civile yi am léeg-léeg mi ngi jóge ci bëgg àdduna ndax bu fekkee rek yow kii day xëccoog yow nga bakkoog moom xeex du am guerre civile du am buy xëccoog yow nga bakkoog moom guerre civile du am Soudan gi la fa am ñaar yi xeex ñan lañ armée bee kii bi daamu sariya ñoo tas Soudan kenn mu ci bàyyi yooyu yëpp dañ koy war di jàngat di xool bëgg àdduna yàlla nañ ci yàlla musal ku ne boo xëyee war ngay ñaan yàlla musal ci bëgg àdduna te dañoo xamul ne suuf si yàllaa koy doon loo mën a def ko loo coloniser ak loo mën a nangu ci doomu aadama loo ko noté bés a ngi ñëw yàlla dong mooy dese suufam si bés bu ne bés a ngi ñëw mooy wax ne ana kan moom nguur tey dara du yëngu buur yéeg lépp dara du yëngu amanil mulkal yawm ana ku moom nguur te lillahi waahidil qahaar man dong la de kenn du yëngu mu doog a dekkal nit ñi dafi di xëccoo di rayante di xeex yal na yàlla defal dégg ak topp def ci suñu nopp yi ak dégg bu baax a baax ba ñu xam lan mooy kii moo tax Sëñ Tuubaa bàyyiwul dañ ciy yokk tuuti rek ndax jataay bi mi ngi wax ci àdduna nee na àdduna si nee na soo ci jëlee lu araam masalan ngay dof lu ba liggéey ci lu araam nee na soo ñëwee ci buntu yàlla dañ lay dàq ba noppi mbugal la shiddatul xirmaan xijaab doo gis yàlla doo gis xéwal yi yal na yàlla musal ci kon lu araam nee na su fekkee lu lënt la ndax tere woon na leen lu lënt jàngoon nañ ko fi nee na ngeen moytu lu lënt daal di koy message ci koy sàmm ci jege toolu kilifa léegi tey jur gi tàbbi ca mu ne bu dee lu lënt nag bu njëkkee bu yowmal xiyaamee yeddeel lay doon ak i lëndëm ak i xuloo ki jàppante rek wa shubuhatuha itaabun fil qiyaam wa zulumatun wa qisaamun wa malaam yal na yàlla musal ci àdduna rek waaye buñ ko toppoon te kii moo tax ñoom nga gisee loolu ni ñu meloon ci àdduna soxla wuñu àdduna kenn mënu leen a jënd ci àdduna si yàlla defoon nag ñun ñu am àdduna ba noppi nag ñu ni ma ko waxee génne ci suñu bëti suñu xol waaw mel ni kii fi jóge tey waaw nga xam ne mënoo koo jënd ci dara doo ko dégg muy wax ci dara liggéey rek jaamu yàlla def ci lu baax yu demee nii waaw kon àdduna day neex yal yàlla xiir ci loolu yal na xiir ci yoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ci fi ñuy téye ne dafa mas a wax dafa wax ne ku ñuy wax Saad ibn Saidi yi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àdduna su wecci woon laafum yoo gis ngeen yoo de nga xam ne bu nu laalee noonu dañ koy tàpp mu dee léegi su fekkee ne àdduna toll na ni yàlla laafum yoo rek laafu yoo nee na kon du ci jox ab yéefar guux ab yéefar du ci am dara ndax xoole moom mi ngi ko bind àdduna bind lépp ba noppi nga lànk weddi ko kon du la ci jox dara waaye neen dafa wecciwul ci moom laafu yoo moo tax say yéefar yi lay gën a jox fi mu ne ñun ñuy tukki yëpp ci yéefar yi lañ dem di liggéey ñoom lay gën a jox ndax soxlawu ko moo tax waaye nag ñun dañ leen cee ñee ba defee ne ñoom am nañ dara fekk amuñu dara walaay li ngeen am bu ngeen ko xamoon ngeen jàpp ko bu baax jàpp leen seen diine gi jàpp leen seen jaamu yàlla gi jàpp leen seen mag ñi bu leen ko sàggane lu ngeen am na leen doy te xam ne bés a ngi ñëw boo xam ne bii kenn du ko faat yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin